man xam naa ne du ma góor jigéen man xam naa ne góor dëgg laa man. peuple du ma laal xaalis góor jigéen du ma laal xaalis góor jigéen. ngay. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax boo seetaanee vidéo bi abonné nga like nga partagé bu ko fàtte nag pour fàtte di abonné surtout abonné bi bu ko fàtte Maître El Hadji Diouf lañ leen indiloon tey nee na moom du mës a défendre góor jigéen ñu dem seetaanee vidéo bi après ñëwaat léegi tey moom kontaan naa ci Maître sama gars yi ñu dem. jigéen yow ku la xamal dara yow au moins man xamal naa sama bopp man xam naa ne du ma góor jigéen man xam naa ne góor dëgg laa man El Hadji Diouf. allahu akbar. mais am nga ci ay client ci góor jigéen ci ñi ñu jiñ góor jigéen. ah non dama bañ. ah non en tant qu'avocat. ah oui j'ai refusé. Pourquoi. principe mooy lan. convenance personnelle. ku rey nit nga mën ko défendre ku góor jigéen nga di doo ko défendre. ni mu demee la. non mais defal ndànk maître loolu foo ko teg. yow nga mën a défendre ku rey nit. waaw. nga ni doo défendre góor jigéen. neex ma. neex ma mooy lan yow tam maître. maa ma suma bopp sama poche bi doo ko dugal kenn du ko dugal ñoom buy dugal maay xalaat nangu nga dugal ci man nangu ma seen xaalis. te ngay avocat du peuple. du ma laal xaalis góor jigéen du ma laal xaalis góor jigéen. ngay avocat du peuple jiite parti des travailleurs et du peuple. peuple bi dégg góor jigéen yaa ngi ci bokku ci man ku ci bokk ci man ku ko yëgee dàq la sama parti ku ma jël góor jigéen rek ma ne la merci ndax dëkkandoo day wàlle bu ñu waral suñu xale yi. man daal duñ nangoo éviter sama benn militant day mel ne man kenn am nga parti. léegi loolu da nga koy reprocher la presse. la presse. non loolu amoo dara loo ci reprocher la presse. xam nga presse bi. parce que non loolu amoo dara loo ci reprocher la presse parce que li leer mooy tey mais lan moo tax ñoom ñu gagné réew mi à 54%. mais c'est parce que amoon nañ discours boo xam ni intéressé na askan wi intéressé na presse bi. dama ni. waaw am na discours boo xam ne nax nañ ci askan bi ba am li ñu am mais presse bi dina ko yombalal ndax moo leen mayoon ñuy wax askan bi tous les jours. mais pourtant yow presse bi may nañ la ko te amuloo li ñu am. mais man kenn dafa yow presse bi may nañ la ko pourtant. man du woon candidat man du woon candidat dañoo bloqué ci parrainage bi te wan naa la sama parrainage ni mu yeewoo yëpp ci sàcc ma wan naa la ko fii mais malgré tout lan mooy ndeyu émission bu jot. ñi mewu ñoo def émission fi Jakaarlo wala Ndoumbelane wala Sénégal wala 2S wala Walfadjri table élément Pastef ñemuñ ko alors que parti yi bëri nañ mais émission Walfadjri ba ubbi 2S Sen TV TFM il faut mu élément Pastef ak élément keneen élément Khalifa Sall wala élément Thierno Alassane Sall wala élément Serigne Mboup wala élément Anta Babacar Ngom élément Barthélémy Dias c'est-à-dire que mais il faut mu Sen TV toog il faut kii toog Pastef ñi yeneen parti amuñu droit débattre entre eux ñi mu la nag benn émission laajal Bouba Ndour wala nga laaj nee na échec temps yooyu Sen TV wala nga laaj ki dem léegi ni as jon na xaw ma benn émission mënul am ci Sénégal dama dee xool ba ne xool presse bi ñoo ñàkk fay la. non yow yaa jàpp loolu yow yaa ko jàpp. maa ko seet di leen natte di xool di noté. non maître yow itam xam nga ni presse bi sa ay wëllëre lañ. samay xarit lañu bëggee traité de ñàkk fayda. non dama ne ñàkk fayda dama ni. non nay xaaral itam maître yow itam. néew ma presse bi ñàkk fayda. non mais loolu nga wax itam nag. waxin la waaw ok dama ni. waaw dama ni presse bi ni mu waroon doxalee doxaleewu ko dafa waroon a yemale mais dafa jël benn parti def ko yàlla def ñenn yaali c'est-à-dire chaque émission yàlla day toog ñu ne yaali yi mu ne ñëw émission saa ñoo ñu toog mujj gi ñoom ñoo naan du jabati TFM du jabati RFM nañeen béy ko te terewul gis nga sa waa ji fii bëkki dem dina jéem a wax loolu wax amul te yow boo génne woon preuve bu torox xanaa da nga ko yërëm te yomboon na pour ma génne ko de. ak leer mu ne ma su jox loolu. mais nag man du ma def sama liggéey di def liggéeyu VAR aussi. voilà def sama liggéey mais nag sa góor boo ko bëggee fenloo ci kanamu ñu njabootam ak kanamu askan yëpp. loolu grave yoon la pour mu génne preuve yi. wane woon na kan moo kàcc. kan moo waxul dëgg. kan moo waxul dëgg. ak a yomboon. waaw ñi seetaan réalisation bi xam nañu. mais xam nga ni côté boobu. waaw bëri na ñoo xam ni façon boobu lañ. d'accord léegi ñu eggale maître s'il vous plaît. donc loolu dama ni léegi nag presse bi ñoom moo yar kuyam ba mu màgg fi mu nekk bi ñu ñëwee presse bi dañu njëkk attaqué am na wala amul. loolu dëgg la. convention yi ñoom annulé. loolu dëgg la. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager sama gars yi yéen ma gën a xam tey Maître El Hadji Diouf dañ leen indiloon tey
déglu ngeen li nga xam ne wax na ko. mais sama gars yi balaa may continuer benn affaire laa leen di ñaan quoi chaque jour maa ngi def ay vidéo di dugal quoi mais abonné yi yéex na trop pourtant vidéo yi dañ koy seetaan de chaque vidéo mu dugal gars yi dañ koy seetaan waaw ku ko weete dugal ci scène bi nga xool gars yi dañuy seetaan samay vidéo normal quoi mais sama problème mooy lan moo tax ku seetaan vidéo bi du abonné quoi du like man loolu kese mooy sama problème sama gars yi tey moom maa leen di ñaan loolu noonu képp koo xam ne daal seetaan nga vidéo bi bu egsi ci partie bii nii may waxee lii jàpp si rek nga la abonné vidéo bi bu fekkee abonné goo moo tax may wax nag bu fekkee abonné goo abonné nga like vidéo bi like bi mooy nga aimé vidéo bi ndax YouTube di ko mën a woon ñeneen quoi yéen a ma gën a xam sama gars yi damay def vidéo chaque jour mais like yi day des abonné yi day des sama gars yi jàpp leen si loolu bopp maa leen ko ñaan nag maa leen ko ñaan waaw. Maître El Hadji Diouf déglu ngeen li nga xam ne loolu la wax Maître El Hadji Diouf nee na du mos a défendre góor jigéen Maître El Hadji Diouf loolu la wax quoi du mos a défendre góor jigéen nee na tamit am na ñoo xam ne woo nañ ko ci dossier Pape Cheikh Diallo bii nii waaw buñ ko tuddee dossier Pape Cheikh Diallo nag mooy moo ci gën a siiw moom lañ njëkk a jàpp waaw daanaka chaîne bi foo la jógee di dem bañ jaar suñu bëri moo tax ñu tuddee ko dossier Pape Cheikh Diallo jàpp nañ si ay góor jigéen yu bëri ñu ci bëri contacté nañ Maître El Hadji Diouf mais Maître El Hadji Diouf nee na du défendre góor jigéen waaw boo leen gisee ma bind ci titre bi avocat góor jigéen nekkul ne Maître El Hadji Diouf mooy góor jigéen mais moom dane du défendre góor jigéen ba ilaa yow mi diin loolu nag Maître El Hadji Diouf lu muy bon ak li ma koy xas yépp ak li ma koy contre yépp ndax ni mu contre Ousmane Sonko Maître El Hadji Diouf foofu damay d'accord ak yow quoi alalu àdduna bu mu la jaral mukk ngay jaay sa diine góor jigéen yàlla daf ko bañ góor jigéen daal amul lenn loo xam ne bëgg na ko ku bon rek mooy bëgg góor jigéen quoi dialogue bu démb bi xamul wàcc démb dégg naa benn paa taxaw foofu noonu naan day jéem a défendre góor jigéen ci kanamu ministre de l'intérieur mooy maître Bamba Cissé mu fay jéem a défendre góor jigéen sama gars yi xool leen loolu noonu rek paa boo xam ne nee na am na 86 ans toog di défendre góor jigéen kooku noonu dalay leer na yow kooku noonu pare na si àdduna bi quoi instant bii lan moo ko dese toog jaamu yàlla kese moo ko dese instant bii nii mënatul dund 86 ans mënatu koo dund si àddunaam kon paa boobu noonu ñun jeunes yi nga xam ne ñun ñoo toogoon di ko déglu est-ce que war nañ jàngee ci moom est-ce que war nañ déglu paa boobu noonu mu ñuy xiirtal ci affaire góor jigéen est-ce que paa boobu noonu sax am na ay doom est-ce que doomam yooyu noonu buñ toogee di ko déglu muy défendre góor jigéen ban taxawaay la ñu am bu fekkee ñoom doomam yooyu noonu du ñu ay góor jigéen magum jëm dem bu am 86 ans toog naan da ngay défendre góor jigéen yu quoi naan nañ leen jox seen àq ak seen yelleef non genre mag yi nii nag ñooy yàq réew quoi ñooy tar réew am na ay jeunes yoo xam ne gis naa leen ci commentaire yi ñu naan paa bi li mu wax mooy dëgg ñàkk jom ñàkk bopp doon sénégalais juddoo fi yaroo fii ku nekk xam na ne Sénégal nu muy doxee ku nekk xam na ko nga toog di défendre koo xam ne day défendre góor jigéen nga naan paa bi li muy wax mooy dëgg quoi loolu ñàkk jom mënu ko weesu barke alxuraan Maître El Hadji Diouf nag li mu def nii lu rafet la quoi toog ne doo défendre góor jigéen mais ku rey nit am nga droit dem défendre ko ku sàcc am nga droit dem défendre ko ku fenal nit am nga droit dem défendre ko quoi waaw loolu noonu xaalis bi mu lay fay moom moo ko liggéeyal boppam quoi xaalis bi mu lay fay moo ko liggéey ñëw fay la pour nga défendre ko mais xaalisu góor jigéen avocat di ko lekk non Maître El Hadji Diouf dama kontaan ci yow de barke alxuraan tey dama kontaan ci yow ne nga am nga ñeenti jabar góor dëgg nga Maître El Hadji Diouf góor dëgg nga te góor dëgg nga tamit bul mos a lekk alalu góor jigéen bul mos a lekk xaalisu góor jigéen Maître El Hadji Diouf noonu la fa demee déglu naa nag beneen parti bi nga naan lan moo tax journaliste chaque jour ñuy invité yeneen parti yi te ñoom duñ invité sa waa parti def naa ci vidéo démb Maître El Hadji Diouf donc mosul gis benn militant man mosuma ko gis man mosuma gis benn militant wu Maître El Hadji Diouf képp koo xam ne mos nga ko gis jàppe dama si rek nga wax ma Maître El Hadji Diouf yow lañ xam quoi yow lañ mën a invité yow lañ mën a dalal ci plateau yi mais militant wu Maître El Hadji Diouf boo ko dalalee moom lu muy wax
mais dëgg la tamit gars yi dañu war a jàppale Me El Hadji Diouf ndax parti bi gën a siw kaa ñëpp xam ko man mii xaw ma ko am na samay morom yu bëri yoo xam ne xamuñu ko gars yi jàppale leen Me El Hadji Diouf di ko promouvoiral parti bi ndax ñëpp xam ko quoi yéen ma gën a xam. bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partager góor jigéen moom rey rek laa ci xam dagg bopp bi sànni fële laa xam ci góor jigéen quoi jaajëf ba ci beneen vidéo sama gars yi bëggee.